ci réew mi jumaa yu bëri naa leen daaneel barke Baay Ñas jumaa yu bëri naa leen effacé parce que benn xam naa yàlla kenn mënatuma napp te danaa utiliser doole nguur gi effacé jumaa yu bëri parce que la amul njëriñ ñu samp ko ay école sax gën man de bu ma doon monsieur le maire jumaa yu bëri laay effacé def fi benn jumaa yi ma def ko sax école parce que sax ñu conscientiser nit ñi jàngalaat nit ñi parce que yonent bi sax jàngale ne al madaris qabla al masajid école yi balaa jàkka yi lu tax jàkka yi ëpp école yi moo tax jàkka yi xuloo ci ëpp parce que dañ leen war a tàggat bu amut yàlla bu amut lañ créé pour nappee ko gars yi waaye ndokk nag bañ dajeeg Maulana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xamante ne yàlla menn moom la ñu xamal ñun auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim teewlu nañ vidéo bu doy waar bii waa ji di wax ne bu tekki woon dara ci réew mi dana jëfandikoo doole nguur gi màbbu jumaa yi nekk ci réew mi moom kat yéeneem mooy bu ko suñ borom roofoon kàttan ak doole amul dara lu mu ci liggéeyal yàlla du dul màbbu jumaa yàlla yi nekk ci réew mi yaa am yéene bu bon am yéene bu suufee am yéene bu matadi nee na lan moo tax nag mu am sañ-sañ boobu mooy xam na yàlla gindeeku na ci yàlla xam na lan mooy yàlla gindeeku na ci àjjana te xam na lan mooy àjjana gindeeku na ci safara te xam na lan mooy safara gannaaw gindeeku nga ci yépp nag danga koy xam-xam goo xamante ni bokkut ak xam gi ko jullit ñi xam la jullit ñi fas gëm ko xam ko te Rasulullahi jàngal leen ko yow dangaa dajj loolu sànni ko jàpp ne ay nax képp la te ñoom comprendre wuñ te yeneen tey dañ lay caxaka junj rek ci ay caxaka naxante rek ci lañ nekk il faut nga jéem a nag comprendre cax boobu noonu boo ko comprendre da ngay buddeeku ci yooyu nag xame ko neneen lu bokkut ak ni ko jullit ñi xame loolu moo ko yóbbi ba ne dañoo créer ay yàlla yoo xam te ne amut di sonal nit ñi di tiital nit ñi léegi nag kon kan moo créer yàlla jooju ndax ñun yàlla ji ñu jaamu Rasulullahi moo ñu ko xamal Rasulullahi la yàlla xamal boppam Rasulullahi xamal jullit ñëpp yàlla léegi nag yàlla jooju nga xam te ne Rasulullahi moo ñu ko jàngal kon dafa bëgg wax ne Rasulullahi moo créé ab yàlla bu amut pour jàngal ko jullit ñi sonal jullit ñi ñuy jaamu yàlla joo xam te ne du yàlla léegi nag daal ne sëriñam moo ko xamal dëgg li yàlla nag waaye Rasulullahi nag kon ki mu jàngale du yàlla moom léegi nag mi ngi tuumaal Baay Ñas te lu mu koy tuumaal nii Baay Ñas jàngaloo ko du dëgg lii muy wax nii pas-pasu yàlla la dafa am ñoo xamante ne dañoo amee pas-pasu yàlla ba noppi nekk ci biir kuréelu Baay Ñas gi di tuumaal Baay Ñas di yàq wooteem bi te mënuñu ko yàq Baay Ñas ñaata jumaa la tabax ci réew mi ak ci bitim réew nga dem Malek dëkk boo dem mu tabax fa ay jumaa yu dul jeex yow sa yéene mooy Baay Ñas di tabax ngay màbbal yéene bu bon bii nga amee yéene bu suufe bii ba noppi di tuddewoo Baay Ñas gis naa ci taalibey Moussa Diagne yéefar yoo xamante ni dañuy kontaan ci vidéo bi nii naan jërëjëfe Moussa Diagne ndax Moussa Diagne yàgg naa wax nañ màbbal jumaa yi mboolem li fi Rasulullahi samp nañ ko màbbal daane ko ndax amul benn njariñ mu gis taalibe koo xam te nee na taalibe Baay Ñas la di waxi Moussa Diagne nee na jumaa yi nañ ko màbbal yéene bi am bu Moussa Diagne am ak pas-pas bi Moussa Diagne am ci Rasulullahi am ko ci jumaa yi mu gis taalibe Baay Ñas am pas-pas boobu noonu ñu sant Moussa Diagne ci kon li mu yàgg wax kon dëgg la ndax am na ñu koy dëggal yaa bon pas-pas yaa bon yéene ñaata nit ñoo nekk ci kër Baay Ñas di woote lu rafet lu sell di jàngale dëgg Baay Ñas dëgg yàlla dëgg Rasulullahi ak Seexu Tijaan yi nga xam ku ci topp ku ci tënk doo réer am ñoo xam te ñu ngi ci biir kër gi kuréel gi nag réer làmmiñ lool bëgg a woote Baay Ñas bu amut bëgg a woote yàlla bu amut bëgg a woote Seexu Tijaan bu amut tarixa Tijaan dafa bokk ci sart yi mooy jullee ji sa jàkka ji sa mbooloo ma yow nga ñëw bëgg a màbbu jumaa yi kon yaa ngi dajji sart yi moo tax lii ñuy woot kii nii kenn warul soobu ci moom pour mu yóbbu ko ci yàlla ci xërëm képp la lay delloo ndax yàlla jim lay wax ci mbindeef yi dong la moo xam sirru moo xam ruuxu moo xam jëmmi doomu aadama wala jëmmi mala yi wax boo xam asamaan yi suuf si lépp kawni bi lañ def yàlla di ko jaamu lay yàlla jaamuwuñ ko waaye mbindeef yi la ñuy jaamu Rasulullahi ñëw fekk fi ñuy jaamu lu dul yàlla ay xërëm mu ñëw dajj lépp xamal ñu kan mooy yàlla di ñu ko jaamuloo mu set wécc am tawhid bu leer nañ ngay jaamu yàlla te doo ko bokkaal ba am ngërmandeem saxaaba yi tënku ci mag ñu baax ñi tënku ci ba nit yàlla yi nekkoon Sénégal yëpp tënku ci jàngal ñu ko ban xam ko ñu toog ci ay ñu tekkiwu dara ay yambar yu tekkiwu dara ñoo xam ne waxi kéefar la ñuy wax bëgg a dajj li fi mag ñi sampoon Seex Alxaaji Malik ñaata jumaa la fi tabax ci Sénégal ci réew mi yow sa yéene mooy màbbu jumaa yooyu Sëriñ Tuubaa ñaata jumaa la fi tabax sa yéene mooy màbbu jumaa yooyu noonu di dajji pas-pasu ndaw ñi léegi doo leen yóbbu ci ay tëgg ki fecc képp nga leen mujj yóbbu ñaata nit ñoo nekk ci biir kër Baay Ñas
di dajji wax yi ngeen wax xam naa si ñoo xamante ne ay kilifa lañ ñoo am pas-pas bu rafet fa bàyyi taxaw ñu taxaw fa di dajji caaxaan yi nga xam te yéen a ngi koy samp moo xam tëgg moo xam fecc waaw moo xam pas-pas yu bon yi ngeen di woote léegi ñu déglu beneen vidéo bi. man bu ma amoon dogal. billahi monsieur le maire su ma doonoon gouverneur danaa effacer jumaa yu bëri parce que déjà xam naa yàlla kenn du ma napp man kenn mënu maa napp ci aaya mënoo maa napp ci xaala rasulullah mënoo maa napp damay effacer jàkk yi def ci benn jàkk bu doy sëg yi si des bu ma ko mënut a def école ma def ko ay foyer yu nit mu ni dajale pour conscientiser askan wi pour développer seen xaw ma cohabitation bu ko jàkka waroon a indeetu ko ci quartier lan la jàkka yi di jëriñ nañu waxante dëgg da ngay dem ba mujj gi sax jàkka yi sax ñoo indi conflit yi ci quartier yi monsieur le maire ñemewul wax loolu waaye ñun ñeme nañ ko wax ñun gouverneur ñemewu ko wax keneen ñemewu ko wax maa ngi gis benn jàkka boo xam ne benn quartier jaxaay bi ñu ko doon toj ba tolloog foofu di wër jàkka ji ma ne ko saay daane leen lii mu ne néega bi yàlla bi maa koy daane ma ne ko jox ma tracteur bi te ngeen fay ma journée ne ma nii rek ma daaneel ko man parce que les pauvres et les faibles ont créé Dieu pour pouvoir s'accrocher à la vie les pauvres ci yàlla et les faibles ci yàlla ont créé Dieu jéegu amut yàlla bu amut lañ créé pour nappee ko gaa yi. léegi lan moo tax mu ne yàlla bu amut lañ créé pour nappee ko gaa yi moom dafa gëm ne yàlla ji nga xamante ni moo yónni rasulillahi jox ko jullee koor ak natt asaka ak añ màkka loolu dañoo créé benn mbir tudde ko yàlla. tuumaal ko ne moo santaane julli santaane koor santaane lépp ay yomal xiyaam ak ay bés pénc ak àjjana ak safara ak yépp dañoo créé benn mbir tudde ko yàlla ne kooku moo ko digle léegi moom gindeeku na ci lan mooy dëgg-dëgg yàlla te bokkut ak yàlla bi ñu rusul léegi xamal gindeeku na ci ne lan mooy àjjana ak safara gindeeku na ci lan mooy bàmmeel léegi pas-pas bi nga xamante ni moom la Mbàkke Saaxo am ba nga xamante ni mboolem lu rusul léegi jàngale moom dajji na ko sànni ko sàll ba ne loolu yàlla digliwu ko dañ ko tuumaal yàlla waaye yàlla digliwu ko moom tey foofu la taxaw moom tamit di wax waxam ji doy waar ji nii nga xamante ne pas-pas bi saxaaba yi amoon ci yàlla mag ñëpp amoon ko ci yàlla bokkut ak pas-pas bi nga xamante ni ñiy woote xam-xamu firawna bii ak xam-xamu iblis bi nii bokkut ak pas-pas boobu ñu amee ndax ñoom dañoo weddi yàlla weddi rusul léegi moo tax mbooleem lu yàlla digle dañ koy dajji sànni ko sàll ba wutal la beneen yàlla xam nga ne pas-pas bu bon moo nekk nii pas-pas boo xamante ni boo gisee ku ragal yàlla di jaamu yàlla da nga koy tuumaal ne xamul yàlla moo tax ndax ni mu ragale yàlla ak ni mu toppee yàlla di ko jaamu ku xamul yàlla képp mooy def lii léegi ñoom kan lañ jàppe ko xam yàlla mooy kuy sàggane julli di sàggane koor di doyada rasulillahi di saaga alxuraan bu la neexee nga daganal naan sàngara njaaloo nga daganal ko lépp nga daganal ko kii lañ naan moo xam yàlla na kii raayam yépp dagg na kii gindeeku na xam na yàlla ndax ku xam yàlla ragal gii nii dootu ko defati ndax bis boo ko xamee xam ne yow la yaay moom te looy ragal sa bopp rek looy ragale sa bopp yow yaay yàlla loo ciy ragal yàlla naka lay jaamoo boppam xam nga ni lii ak misiba naa la ak kéefër la Baay Ñas woote wu ko ñi topp Baay Ñas ci li Baay Ñas woote wuñ ko kon kii benn waay la boo xamante ni ku tekkiwu dara la benn yambar boo xamante ni amul xam-xam amul njub amul ragal yàlla amul mahrifatul billahi xam-xamu firawna la yor ak xam-xamu iblis bëgg koo tàbbal ci wooteeb gaa yi baax yi man nag mbooleem ku yor sa caaxaan yii danaa la nit ba ñëpp xam ni ay caaxaan nga yor kon lii ngay woote di ko tuumaal Baay Ñas génnal nga tuub deltu gannaaw ci woote bu bon bii ngay woote paa yi toog sa wet nag ngay wax ñu xujj di la xool war nañoo ragal yàlla ñoom tamit fekk la fa nga dëkk wala ñu nangu micro bi ne lii ngay wax tuub ko ay caaxaan képp ngay wax ñu woola ci barab fay la xaalis di la waxloo ñu bëgg nga delloo ci ndaw ñi ci njub dellu leen ci ragal yàlla ngay découragé loo ndaw ñi ci jaamu yàlla di découragé loo ndaw ñi ci dem jàkkaaki juma ngay découragé loo ndaw ñi seen pas-pas kon yow kenn waru laa jox micro ngay waxtaan ndax yàq ngay def waaye doo defar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu